muy métier comme yeneen métier yi muy dundal ki koy def ak lu mu néew néew raxasum oto gis nañ ne métier mu am solo la ñaari yoon ci kiy raxas oto ak ci ki koy raxaslu ñu déglu ñenn ci raxaskatu oto yi ñu dajeel. métier raxas métti na mais dafa nekk métier boo xam ne métier bu noble la mais di nga ci mën a teral sa yaay ak say waajur loolu moo tax ma taamu ko ci lay gaaw da nga ci mën a am xaalis ba pare di nga ci mën a suturaal sa papa ak sa yaay mais métier bi métti na trop moom. non métier bi dama ko choisir parce que métier la comme métier yëpp quoi waaw ma ci dugg di ci daan sama doole bëgg ci lu ma ci teralee sama famille ak sama njaboot moo tax ma dugg ci quoi mais nag di leen wax ni métier la comme métier yëpp ah métier noble la quoi dañ ko jàppee nag métier boo xam ne comme ñi ne seen bureau yi ni ñu jàppee métier bi ñun noonu lañ ko jàppee dañ ci fier daal waaw bu ñu kenn gis nag suñu mbubb ak suñu oyof nga yaakaar ni métier bi ñuy def mooy loolu xam nga soi-disant la wala affaire yooyu métier la comme métier yi. waaw man lii dama ko def station laa ne woon dama ko def ba am ci sama diplôme ba sama patron remercier ma waaw ma ñëw fii sama place ne fi di fi daan doole xam nga soit yaa ma gën a xam daal di ci daan sama doole ut lu ma yóbbu sama kër teral ci sama famille voilà moo ma ci dugal. maintenant fi ni roota ji sax dafa sori benn tool la ne roota dañ dem foofu jukkee te buñ dikkee mën nañoo fay ay raxas téeméer wala 700 te non loolu. dafa tuuti mën nañu war a fay ay 1000 francs wala yu demee noonu fii ñuy raxase sax borom place ay léegi dañuy jéem aaye wala ñuy bënu xatal. waaw xale yi tamit nañ xool yoon bi rek nañu xool yoon bi nu mu gën a yoon bi jub rek ñu nekk ci métier moom sa waay boo jugee xoolal nu mu maanaam da ngay xool yoon bi nga xam ni fii la nit ñi jaar comme tey jii par exemple bu doon jël exemple nga ñëw fii même boo amulee doole ji sax nga laajte nga conseillé ñu conseillé la nga toog yoon wi nga topp yoon wi xam nga. nga mën a jaar ci yoon wi gën daal moo gën ngay def na ko sudul noonu wala nga jóg di yàq sa xaalis ci leneen ak leneen waaw. par journée buñ dajalee lépp mën nañu wàccaale ay 12000 yooyu mais buñ ko séddoo ku ne mën naa am 3000 mais ay léeg-léeg mën ngaa liggéey ba wàcc jot téeméer sax doo ko yóbbu kër ga. non sans départ rek moom métier bi moom mu ngi noonu. waaw métier liggéey la rek dafa féministe souvent day neex ba nga yaakaar ni du mus a naqari xëy mu xëy gis nga yaa ngi xëy benn suba ba léegi benn oto lañ kii wagum xam nga mën nga xëy dóor ay oto yu bari sans départ rek waaw. ay léegi mën ngaa raxasal kenn ba pare mën la téeméer laa lay fay du ma la fay 700 wala yu demee noonu wala ay léegi nga gis ci borom oto yoo xam ne seen oto yi ni muy taxee dañuy taayee dem laafaas ci yow la ni ñëw di la fay téeméer wala yu ñàkk fa de wala yu demee noonu. waaw fii moom yàlla dimbali nañu ba ñu nekkee fii ba léegi amaguñ problème boobu mais nag du ñàkk ndax man yàgg naa ci lii du ñàkk soit nga gis ki ñëw ni la sama clé USB fii laa ko tegoon nangam ay sàcc ngeen wala sama dara fii lii boîte kirdan sax dañ la koy carte mémoire sax am naa ci problème man ak benn gaañ te or ko demewul noonu yu bari yaa ma gën a xam métier bi daal lu nekk ngi ci daal waaw àdduna moom boo ci nekkee moom da ngay ñimee rek da ngay ñimee te xam ni yenn yi du ñàkk faaw ñu lay bousculer ñii di la xeex ñii di la kii àdduna moo demee noonu quoi ku fi mu nekk moom ku mu mënti doon na ngay muñu rek ak métier boo mënti nekk waaw. liggéey bi moom li ma leen di dénk moom neex na ba pare soo bëggee am permis direct bëgg a dem dawal oto ci la gën a yombee. doo fi xam kenn mais yàlla da lay dénk nga xam nga gis kii benn chauffeur boo xam ne kii baax na ci arrêt bi wala yu demee noonu nga commencé di nettoyer chaque jour ba wàcc di nettoyer boo demee ba ci kanam mu commencé di la jàngal. di topp di dem ci gaal yi nañ ko bàyyi gaal yi c'est pas sûr même boo yeggee fi waa nga am réussite it mooy loolu mais gaal yi wóor c'est pas sûr boo ci deewee da ngaa xaru waaw sama morom nañ bàyyi gaal yi ñu essayer de liggéey def comme man mbaa ñu trouver beneen solution fii Sénégal boo góorgóorlu yàlla jàppale la mais au lieu ngay dugg ci gaal yi moom du solution man boobu. waa ji di wuyoo Modou Touba ñëwoon ngir raxaslu otoom moo ngi digal ndaw ñi ñu jub tey jubal ci métier bi. waaw macha allah ndax ñun suñu oto day tilim ñu bëgg mu set te ñun mënuñ ko suñu bopp ñoom it ñuy ay ndaw yu jàmbaar. bu ñëwee dañuy raxasal comme ni ñu ko bëggee waaw macha allah bu ñëwee wax dëgg yàlla ñun li ñu tax a ñëw dinañ ko gis ndax oto gis nga ni meloon dafa poussièreoon tilim bi mu ñëwee moom def na ci métier am daal gis nga mucc na ayib. non paiement yi non bu dee man de moom wax dëgg yàlla mën naa ñëw sax ñu raxas ma gën a kontaan sax ñu laaj ma 1500 ma gën ma may ko def ko 2000 wala 2500 parce que xam ne ay ndaw lan
comme métier la boo xam ne nii wax dëgg yàlla métier bu baax la parce que ñoom daanañ ci def di nga nekk bu génn ci nekk ci chauffeur parce que métier mu yaatu la daal waaw xëy na leen daal laa ci xam mooy ku ciy liggéey daal ku war a maandu lay doon. li ma leen di conseillé mooy lii kenn ku ne jaar na ci bari na chauffeur yoo xam ne ni daanaka ci lañ jaar ba yor seen métier yi bopp te ki ci nekk daal li ñu koy conseillé mooy na maandu parce que oto borom lu ne la ciy bàyyi moom it lu ne la ciy fekk su dee ndaw la nag te bëgg a dem lu mu ci gis da koy bàyyi raxasal ko mu seet tegaat ko fa mu nekk. parce que yenn saa nga gis nit bàyyi fa loo xam ne xam na ne carrément lii man maa ko fi bàyyi mais bu nekkul ku téewul loxoom mën na koo jël su boobaa kooku day dafa ñëwaat. métier la daal boo xam ne ku maandu daal la ko mën parce que oto moom ku lu nga ciy bàyyi comme sa bureau la daal. méccam raxas oto doon na léegi lu ndaw ñu bari daw jublu ngir di ci suturlu waaye tamit jëlee na fi ñàkk xëyum ndaw ñi.